tey nag incha allahu taala dañu bëgg a wax ci riwayatul muwatta wa shuruhuhu. bu ñu ko temps bi mayee tamit ñu wax ci ñaata muxtasar la am moom kitabul muwatta, maanaam dañuy wax ci riwaya yi nga xamee ne moom la borom xam-xam yi riwayatu jële ci malik wala kudul malik al muwatta, ñaata exemplaire la, ñaata nusax la. buñ ca jógee nag ñu wax incha allahu ci charx yi nga xamee ne charx nañ ko muwatta ak ñan ñoo ko chara ak ñaata muxtasar moo am ci kitabul muwatta wala bokk yi ci gën a siiw. mbokk yi borom xam-xam yi dañuy wax ne al muwatta boo ko xoolee nusax yi ñu xam yépp egg na ci fanweeri nusxa. am na borom xam-xam yu ne muwatta'aat yi ñu xam yépp boo ko comptee boo ko limee nekk na fanweer ci ay nusax yu wute. waaye nag ku ci mel ni alxaafid Jalaluddin Assuyuti moom dafa ne moom bi mu ko càmbaree gis na ne al muwatta fukki nusxa ak ñeent moom la ci gis moom Abdurrahman Assuyuti mu daal di leen lim nusxa yooyu di fukk ak ñeent, waaye yi ci gën a siiw ci mu lim lañ leen di tuddal. lim na ci nusxa boo xam ne bi nee na ñu ngi ko jële ci ku ñuy wax Yahya ibnu Yahya Al-Laythi Al-Andalusi. Yahya ibnu Yahya Al-Laythi Al-Andalusi nee na kooku riwayatu muwatta jële ko ci ku ñuy wax Abdurrahman, ñu gën koo xam ci Shabtoun wala Shabatoun, loo ci wax baax na, nga xam ne waa Andalus la woon. Yahya ibnu Yahya Al-Laythi Al-Andalusi mii ci kooku la njëkk a jàngee muwatta Malik, waaye yemu ca gannaaw ga moom Yahya ibnu Yahya Al-Laythi ginnaaw bi mu jàngee ci Abdurrahman boobu nga xamee ne dañ ko gën a xamee ci turu Shabtoun wala Shabatoun, jóge na foofu Andalus dem fekk Imam Malik fële ci al Madina al Munawwara ñaari yoon moom Yahya ngir jële ci moom directement kitab al muwatta. nee nañu dem na ci Imam Malik ñaari yoon, bi ci mujj déglu na ci Imam Malik mu jàngal ko al muwatta, lu dul ñetti bunt rek la dese woon ci kitabul i'tikaf pour mu jeexal ko moom Yahya ibnu Yahya Al-Laythi. kon Assuyuti li maa leen ne boobu nusxa nee na nusxa bu siiw la, bu tas la. nee na am na beneen nusxa boo xam ne bi ku ñuy wax Abu Mus'ab Ahmad ibn Abi Bakr Al-Qasim moom moo ko riwayatu jële ko ci Malik, moom moo nekkoon qaadi ci al Madina al Munawwara. moom it nee nañu am na benn nusxa boo xam ne bi moo ko solo. nusxa boobu nag nga xamee ne Abu Mus'ab ci moom lañ ko jëlee, borom xam-xam yi nee nañu mooy nusxa bi Imam Malik mujjee déglu ci taalibeem. kon nusxa la boo xam ne bi mu'tamada la. moo tax yaa ngi dégg borom xam-xam yi di wax ne nusxa boobu ëppe na yeneen nusax yi, maanaam exemplaire boobu ci al muwatta ëppe na yeneen muwatta'aat yi ci téeméeri hadith. moom nusxa boobu nga xamee ne Abu Mus'ab moom moo ko solo jële ko ci Imam Malik. am na beneen nusxa tamit boo xam ne bi Imam Suyuti li maa ne ko ci nusax yi nga xamee ne moom lañu jàng ci Imam Malik, ki ko solo ji Mohammed ibnu Alhasan Alshaybani, nga xam ne ñi ko gën a xam dañuy wax ne moom mooy saaxibu Abi Xanifata radiallahu an. Mohammed ibnu Alhasan Alshaybani moom it solo na muwatta jële ko ci Imam Malikin radiallahu an. xam nga ne moom Alhasan Mohammed ibnu Alhasan Alshaybani taalibe la woon ci Abu Xanifata, waaye ci wàllu fiq, waaye nag ci wàllu xadis loolu mu ngi ko jàng daanaka ci al Imam Malik Imam Daari Alhijra radiallahu an. nusxa boobu nag nga xamee ne ci moom moo ko solo ci Imam Malik moom Mohammed ibnu Alhasan Alshaybani,
nuskha la bo xamne bi amna yenen yuma ci doli yenen athar yo xamne yi da fay wax ci di deugal wala di layal lenn ci ay masail yo xamne yi abu hanifa radiyallahu anhu daf ko deme yoyu athar nak ay ahadith solo wuko directement ci imam malik waye mung ko solo ci yenen a'imma waye daf ko bolé mom ci nuskha bobu nga xamene mom la solo mom muhammad ibn al hasan الشيباني جلكوتي امام مالك رضي الله عنه كون غيسغا يي نسخ يسيولا يو خامني سيني بروم دانكا نيوكو جيلتي امام مالك رضي الله عنه امنا يينن نسخ يينن اكزامبلير يو خامني تاميت جيل نانكو سي امام مالك كو سي ملني نسخه ابن بكير ابن بكير تاميت امنا بن نسخه بو خاني بي نسخه لا سي موطا موميت نيونكو سولو جيلكو سي امام مالك رضي الله عنه واي بو ديمي سي كشف الظنون محمد بن الحسن الشافعي موم دافاي واخني موطا يي خم ييب فوك لا اك بن موطا يي خم ييب من محمد بن الحسين الشافعي ما يوخ في كشف الظنون نانا فكك بن لا كوم بور واخ لا ريك كو نيك داغي واخ ريك سا دايو خم خم نانا فكك بن يوي نك بوكو خوله نينت ريك نيو سي غنا سيو موم لا نيت ني دي جافي سي موطا ادي مولم سي نسخه بما لا نيك واخ موي نسخه بو يحيى ابن يحيى الليثي الاندلسي مولم سي نسخه ابو مصعب بما لا وخون سانك سانق لم تي نسخه ابن بكير لم تي نسخه ابن وهب نانا نينتي نيو غنا سيو سي موطا ديغا خاميني خمس نلن وايي نانا موم بيم كو تيامبري فكنا مو نيك فك بن وايي نينتي نيو تي غنا سيو نانا نينتي ني تاميت لي ني سيو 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 دانكا ñaar ñi rek la nit ñi jëfëndiko légui moy nuskha bo xane bi moy bu yahya ibn yahya al-laythi ak nuskha bu ibn bukair رضي الله عنهم جميعا ليلى مام محمد بن الحسن حسين الشافعي وقت كشف الظنون كون غيسغا نسخي دال كون داغي دغنا كو نيك امنا نسخ يو خامني جوت نكو امنا نسخ يو خامني جوتوكو موتاخ ني وورو سي ليمي ني واخ فانويري نسخه مو ام سي موطا امام السيوطي مام واخني فانويري نسخه مو ام ولا فك نسخه اك نينت مو ام مولم سي نينت يما لن واخ سانق محمد بن الحسين الشافعي تاميت واخني موم فكي نسخه لا سي غيس اك بن يو خامني نينت رك نيو سي سيو موي بو يحيى بن يحيى الليثي ابن بكير ابو مصعب اك نسخه بما لا واخون سانق موي نينتل بي موي بو ابن وهب كون لي موي نسخ ييغا خامي ني دانكا سيو نا سي موطا الامام مالك لي ييب داف لاي وون رك موطأ تير لا بو خاني بي بروم خام خام ياغ نانيو ييتيو لي سي نيك سي احاديث داختي لونو مالك واخي اي احاديث يوير نيو سي نيك بوي تيامبا دغ دغ عند التحقيق حديث يي سي ويرول بريول امنا سي نيك على كل حال امنا سي احاديث يو خامني على كل ويرو واي بيرو لغي نك بو نيوي سي شروح الموطا موي شرح ييغا خاميني شرا نانكو موطا leral ko bamu leer kokit borom xam xam yi dañu sharaa yi bari nañu borom xam xam yi nga xamene jog nañu pour di def sharha ci muwatta malik nenañu bari nañu lol dañ ci wax nak ñi nga xamene ñom ñu ci gëna siwe mom lañ ñom lañ ci gëna xam al hafiz ibn abd al bar al andalusi al qurtubi mom bokku na ci ñi ñëk sharaa muwatta malik يالا نيكو يالا فيل مومو بند كتاب التمهيد على ما في الموطئ من المعاني والاسانيد ابن عبد البر مكو بند كتاب التمهيد على ما في الموطئ لما في الموطئ من المعاني والاسانيد بوبو لا نيكو بند مشارات موطئ مالك موم ابن عبد البر يالا نيكو يالا فيل waye defat na benen sharh bo xamne bokul ak kitab at-tamhid
mu tedd ko al istidkar fi sharhi madahibi ulama il amsar kokit al hafid ibn abd al bar rahimahullah mom mo sharakit ci tere bobu mom kitab al muwatta tere bu jek bi nak moy kitab at tamhid nim ko shara moy mom dafa top serign yi nga xamene foore yi nga xamene ñom la malik jele ci ñom hadith mu top seni tour toftalante ko niki haraf abajada yi ni ñu topante huruful mu'jam mom non la ko defé motax bobu façon ta'lif bobu façon approche ci mbind borom xam xam dañu ne mom moko ñëk def ci walu hadith mom ibn abd al bar jël ki nga xamene mom mo riwayatu ben téré ci mu hadith nga top sëriñ yi nga xamene ci ñom la jàngé nga toftalé ko ci haraf yi ñu topante ibn abd al bar danaka mo ñëk def façon bobu le motax ibn hazm di wax ma ra'aytu kitaban fi fiqh al hadith ahsana minhu neena musul gis ben tere bo xamne bi day wax ci fiqh al hadith tere bu gën tere kitab at tamhid bi nga xamene ibn abd al bar moko bind kon bobu ben la ci shara yi nga xamene shara nañ ko kitab al muwatta bi ci dess mom moko bind momit muy al istidkar fi sharh madahib ulama al amsar momit ibn abd al bar moko def mu ci shara muwatta malik batay amna benen sharh bo xamne bi Jalaluddin As-Suyuti mom moko shara al-Muwatta mon ko tuddé Kashf al-Mughatta fi sharh al-Muwatta bobit Jalaluddin As-Suyuti radiyallahu anhu mom moko bind di ci sharh kitab al-Muwatta téré bobu sax defar nako ikhtisar mom sharham bobu Kashf al-Mughatta defar nako ikhtisar ci terem biñu wax tanwirul hawalik mom as-suyuti yalla ñu ko yalla fayal momit bokku na tamit ci sharh yi nga xamé ne sharh nañ ko kitabul muwatta sharh bobu ñuy wax az-zarqani nga xamné al-imam az-zarqani al-misri al-maliki mom moko sharh ci tere bobu ñuy wax al-muwatta mom sharh bu siwlo danaka ci suñu dëkk yi ñukoy wax sharh az-zarqani bokuna batay ci borom xam xam yi mak yi nga xamene yitte won nañu téré mu watta diko sharh borom xam xam buñu wax al imam al laknawi al hindi momit sharana sharabu rafet kitab al muwatta tudako at ta'liq al mumajjad ala muwatta al imam muhammad bobu al imam al laknawi al hindi mom mo fa sharh bobu téré moy kitab al muwatta batay amna benen sharh bo xamne bi sharh nañ ko mom muwatta ku ko def moy borom xam xam bobu de muhaddith bu mak abdur rahim al hindi al dahlawi mom moko def mom sax ñaari sharh la sharh muwatta benn bi daf ko sharh ci langue perse moy al lugha al farisiya mu tudde ko kitab al musaffa al musaffa mu tudde benen bi nga xamene daf ko def ci al lugha al arabiyya moy bi mu sharh ci langue arab mu tudde ko al musaff al musawwa kon koku waliyuddin ad dahlawi al hindi momit mo sharha fofu muwatta al imam malik ñaari sharh lako def benn bi ci al lugha al farisiyya tudde ko al musaffa benn bi ci al lugha al arabiyya mu tudde ko al musawwa kon yi ñoy shuruh yi nga xamene danaka ñoo siiw ci téré bu mag bobu ñuy wax al muwatta té ki nga xamé né moko bind dajalé ko muy fooré bu mag bobu nga xamé né histoire dootu ko faté mukk moy al imam malik imam darul hijra yalla nañ ko yalla fayal radiyallahu an batay téré muwatta ginnaw biñ ko sharhé amna ñeneen ñu jëk tamit def ko ay mukhtasarat gattal ko manam résumé ko mom kitab al muwatta loolit ay borom xam xam yu bari def nañ ko li yep daf lay won rek solo gi nga xamé ni al muwatta amna ko après ak tarikh borom xam xam yitté wo ko yitté wo diko jang diko shara diko ikhtisar yoy yep daf lay won jeriñu téré kon ñiko def ikhtisar tamit dinañ ci wax rek ñen ci ay borom xam xam ki ci jitu moy danaka ibn abd al bar
dañuy wax nek yalla daf ko dimbali won ci walu bind yalla daf ko mayon tawfiq ci walu bind mom la borom xam xam bi wax ibn hazm neena kana mu'anan alayhi muwaffaqan fi yalla daf ko mayon dimbal ci mbirum bind mayon ko ci tawfiq lol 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 mom def na ikhtisar kitab al muwatta mun ko tudde at-taqassi في مسند المرسل في مسند الموطئ ومرسله التقصي في مسند الموطئ ومرسله كوك تامت اختصار لا بو خامني بي موم ابن عبد البر موكو داف سي تيره بوبو ني وخ الموطئ غيناوغا الامام الباجي موميت دفنا اختصار سي تيره بوبو ني وخ الموطئ الامام الجوهري موميت دفنا اختصار تي تيره بوب ني واخ كتاب الموطا الشيخ الامام القيرواني موميت دفنا مختصر تي تيره بوب ني واخ الموطا لي ييب دا فلي وون ريك ني تيره موطا نديكاتي تيره لا بو خامن بي بروم خام خامي يغ نانيو كو ييتو ديكو شرا دي خول روايات تي نييو نياتا لا ديكو اختصار façon bu nek rek jaar nañ ko ko lolou yep lum lay won moy kitab al muwatta tere la bo xamne bi depp bi mu genné ala al wujud nit ñang koy soxla wo diko def delu kay bo xamne bi danaka amul kenn kuy jang hadith te do ci delu kon li moy riwayat yi nga xamé ñoo gëna siiw ci muwatta malik li moy sharh yi nga xamé ne borom xam xam yi sharh nañ ko ko li tamit moy len ci mukhtasarat yi nga xamene borom xam xam yi def nañ ko ci tere bu mag bobu moy kitabul muwatta kon insha allah fi lañu yemalé suñu waxtan ci mbirum hadith ci ulumul hadith bu ñu ñëwaaté insha allah dañuy dallu continue ak yeen ci tere bi nga xamene buntu bu yaatu la moy kitabul muwatta nga xamene imam malik radiyallahu anhu mako bind kon hadith bi nga xamene indi nañ ko tay mbokk yi pour jangat ko hadith la bo xamne bi ñew na ci ay yoon yu bari ñu bari tamit ci sahaba yi solo ko amna ci yoon yo xamne yi wëru fa amna ci yoon yo xamne yi munkar la fa amna ci yoon yo xamne yi hasanun li ghayrihi la fa amna ci yo xamne yi hasan la amna ci yoon yo xamne yi sahih la manam dafa ñew ci ay yoon yu bari yoon bi ñuy jang nak moy yoon bi nga xamene ñepp deppo nañ ci yoon yu wër yoon bi mom wërna ñu ko jël ci Anas ibn Malik amna ñu ko riwayatu ci ابو امام الباهلي امنا نيو كو جيلتي ام سلمة رضي الله عنها حديث بني لا تد يونتبي صلى الله عليه واله وسلم ما وخني صنائع المعروف تقي مصارع السوء والافات والهلكات وان اهل المعروف في الدنيا هم اهل المعروف في الاخره حديث بوير لا نيو نتي الصحيح الجامع نيونا تي الطبراني نيونا تي تير يو بري الشيخ الالباني نانا حديث بو ورلا تي يون ييب بوكو خوله بوكو داجالي راوتينا يون ويغا خامني موم دا فا وير مونكو ويرال تي صحيح الجامع نيونا تي تمام المنه نيونا تي فنان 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 امنا تي روايه بو يوخني وصدقه السر تطفئ غضب الرب امنا تي بنن روايه بو خاند فتي بوله وصله الرحم تزيد في العمر حديث بيان النبي صلى الله عليه واله وسلم موكو وخ تي لو خامن لي ام سلمة روايه نكون اك ابو امام الباهلي اك انس بن مالك رضي الله عنه كنيك نيو نتي يونم ني نيو النبي صلى الله عليه واله وسلم دافا ني جيف جو باخ نيت ديكو ديف داف كوي فغال ديكو موسال تي ليپ لو خامن لي لو بون لا مو نورون تيا تابي wala lepp lo xamne li febar la wala rag gu narona ñew ci mom wala lepp lo xamne li luy alak nit la diko gaagne mu naron ci tabbi wala non naron dal ci kom yonenti bu mune def lu bax li yep daf koy fek mu tek ci ne ñi nga xamé ne ñoy def yew fi ci aduna wa ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fi al-akhirah ñoñu ëlëk ñoy yeyo yew ñom la yalla di fay yew ñoy dug al-janna amna ci benen waxin benen riwaya dañ ci dolli ne jokk mbokk tamit da fay yokku fan
day tax nit ki guddu fan amna benen yoon bo xamne daf ci doli kep kuy saraxé di neub sarax wa lolou da fay tax sanj borom bi subhanahu wa ta'ala daf lay sori manam meru yalla daf lay sori yalla ñu yalla mësal ci lolou kon hadith bi mbokk yi hadith la bo xamne bi momit amna ahamiyya bu mak amna jeriñ lu mak lo xamne li war nañ ko jang diko jema top lepp boko resumer rek mi ngi delu ci def lu bax sana'i'ul ma'ruf def lu bax mbokk yi jikko la bo xamne bi dafa bok ci jikko yi gëna tedd nit ki warna tok xol ko xamne ki nit la comme mom am lu mu aajo wala am lu mu soxla wala am lo xamne li dal na ci kom te yow mën nga ko ci fete fo xamne fi lolale mën na oyof nga defal ko ko mo xam ku am bor la nga fayal ko borom mo xam ku mer la nga ñew fexé bu meram giif mo xam ku am benen problème bu mu nek wara nek ci problème aduna yi te yow mën nga ci participer ba mu oyof ci wa jojule nga dem def lolule yep day dugg ci sana'i'ul ma'ruf jëf yiw mo xam da nga jël sa xaaliss di joxé lolou yep ci sana'i'ul ma'ruf la yonent bu mu ne lolou ku koy def yalla daf lay mussal ci lepp lo xamne li ay musiba la lepp lo xamne li ay bala la lepp lo xamne li ay jangoro la ka gak ga ay febar di dal ci kaw nit lolou yep daf la ci mussal lepp lo xamne da fay alak nit tamit daf la ci mussal kon def lu bax ndek amna njariñ fi ci aduna bala nga dem al-akhir ndax te fi ci aduna li ma la limal yep yonent bi neena daf la koy fegal kon nañu jema di def lu bax te di ñaan yalla mu xéetal ñu ci def lu bax mu dem ci benen riwaya bu mu ne saraxé ci secret moy nga jël sa alal xamni diw mi kat aajo wono sarax nga jël ci sa yalla yalla wërsegal subhanahu wa ta'ala dem diko ko jox ci secret waxu ñu ko koy jox ci ngistal pour nit ñi xamne yaangi def dedet jëftew ju amul ñëriñ mbokk yi bu ñu démé bay def mbokk yi nañu def ngir yalla nañu def te yalla tax nañu baye ngistal ak wonew amul ñëriñ day yak jëf mu ne nga fekk ko xamne ki ku soxla la ku am aajalo nga jël ndank la nga yor fekk ko fo xamne fi kenn ko fa yok mom rek yalla nga jox ko ko te yalla tax lolou moy as-sadaqatu fi sirr yang koy def te bugo kenn yekku kudul yow ak yalla subhanahu wa ta'ala neena lolou daf lay soril meru yalla subhanahu wa ta'ala daf lay soril sanj yalla subhanahu wa ta'ala te lepp luy soril nit ki meru yalla nit ki bu ko xame war na ko jema def te li yonent bi neena daf lay fegal meru yalla subhanahu wa ta'ala mune tamit jokk mbokk silatul rahim mbokk yalla daf ko fonk dafa bugu ko ko fonk mune jokk mbokk nak li la ci yalla di jox fi ci aduna bala nga dé moy da fay guddal sa fan yalla mo yor fan yi yamhu llahu ma yasha wa yuthbit amna jëen jangine wa yuthbit wa indahu ilmul kitab yalla lu ko neex mu dind lu ko neex mu saxal ci umul kitab kon yalla mun na la bind nangami at ngay am nga jokk sa mbokk ci umul kitab yalla def defon na ci umul kitab ne ding ko def te boko defet na la yokal nangami at koku benen débat la ci birum danaka al qada wal qadar lay dug waye ala kullin jokk mbokk mom yonent bi neena sallallahu alayhi wa alihi wa sallama da fay yok fanu dom adama bi te lepp lo xamne day yok fan xam def na nit war nako beug lutax ngay gudd fan war nga ko beug kon jokk mbokk yonent bi neena bokay def yalla da fay guddal sa fan kon yalla nañu yalla boole ci ño xamne ni dañuy jokk mbokk diko defar diko rafetal hadith bi tay moy suñu hadith buñu indi won pour jang ko di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may ñu ay nopp yuñ koy dégg ak xol yo xamne dañ ko koy tataane mu taggat suñu cër yi ba lepp luñ fi jang muy yew ñu mën ko jëfé ndax te jëfé gi mo am solo waye du xam gi rek yalla nañu yalla may lepp luñu dégg ci yew mu dugg ci suñu biir ñu mën ko jëfé ci suñu cër yi yalla mën nako yalla nañu ko yalla defal kon fi lañu yemalé suñu waxtaan tay mbokk yi di leen gërëm di leen sante